toujours ñu ngi ak ki nga xam ne moom mooy Moustapha nag nekk ku kenn dootul présenté si li nga xam ne mooy département Kër Massar bi surtout si li nga xam ne moom la yëngu muy si wàllu politique n'est-ce pas nekk fi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar nekk un fidèle de Moustapha Mbengue vraiment donc ñu xëy gis xibaar goo xam ne vraiment ëlëb na ñëpp donc ki nga xam ne tey yàgg nga ànd ak moom muy le maire Moustapha Mbengue ñu ne ñu ngi koy wër il est activement recherché di wax ay trafic de faux documents administratifs si ki nga xam ne mooy Diaray Sow ba ñuy wax ne sax ne Diaray itam dañ ko jàpp si yooyu ba nii ñuy waxee mu ngi si loxol yoon ñu bëri di wax ne actuellement fu mu toll dañ ko jàpp ndax da doon trafiqué tey lu mel noonu xibaar yu mel noonu bi nga ko déggee nan la def ak lan mu ciy dëgg carrément. waaw salaamaaleykum waa KM maa ngi lay nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax di nuyu Esandi si tey convocation bi nga ma jox ma ñëw pour wax si Abdoulaye Diarra Sow d'abord damay nuyu l'honorable député maire Moustapha Mbengue muy sama papa di sama kilifa Abdoulaye Diarra Sow lu ma mën a wax si moom bari na parce que koo nekkal 7 ans maîtriser nga ko Abdoulaye Diarra Sow lu ma xam si moom rek laay wax mënu ma wax leen lu ma xam si moom parce que Abdoulaye Diarra Sow tey rumeur mu ngi jógee fu ne ay faux document pati pata yëpp ay fausse information la tey Abdoulaye Diarra Sow doxul lenn lu jub tey Abdoulaye Diarra Sow jàpp buñ ko jàpp nit moo jël téléphone jox ko pour mu raxasal ko si kaw raxas boobu mu ko raxas am tey benn ordinateur bu booy bi xam ne tey xaw ma fa la ko jëlee tey du ma ne da kaa sàcc parce que fekkeewu ma parce que mais booy bi daal ordinateur bu mu yor ak téléphone bi nekkul lu mu moom xaw ma fa la ko jëlee nag mais tey Abdoulaye Diarra Sow raxas la si am tey bu mu ko raxasee ñu jàpp booy bi bañ jàppee booy bi moo signalé Abdoulaye Diarra Sow mais mu signalé Abdoulaye Diarra Sow gars yi ñëw dajji néegam fekk fa ay tampon ak ay documents ancien maire yi su ma nee ancien maire nag mooy ba maire Kër Massar nekk commune par département tey fekk ñu fa kase boo xam ne kase Kër Massar Nord wala kase Kër Massar Sud kase bu ñu fa fekk mooy kase Moustapha Mbengue kase Moustapha Mbengue nag kon nekkul kase bu xam ne kase actuellement ni département Kër Massar ñu ne tey l'honorable député maire Moustapha Mbengue bañ jàppee Abdoulaye Diarra Sow si ay faux documents l'honorable député maire Moustapha Mbengue dafa daw génn Kër Massar juge boobu ma l'honorable député maire Moustapha ñoo nekk benn heure bi mu dem Tivaouane di préparer gàmm bi si kaw préparer gàmm bi nag foofu mu nekk bi Tivaouane am woon chargeur parce que foofu Tivaouane nu mu bindee benn côté bi ay bâtiment la am woon chargeur téléphone am fay man mi woo naa ko jotuma ko woowaat ko jotuma doomam laa mujj woo jot doomam mu soog ma jox l'honorable député maire Moustapha Mbengue effectivement téléphone am fayoon mais daw boobu ñuy wax rumeur boobu daw boobu amul te daw musu am la preuve que ni l'honorable député maire Moustapha Mbengue actuellement nii mu ngi fi woon léegi nii si programme meetingu Omar Top bi fii la nekk jël fi parole te brigade de recherche ku muy wër mën na la xaas dajee mel ni soo ñëwee mu jàpp la yóbbu la mais l'honorable député maire Moustapha Mbengue taxewul laalewul Abdoulaye Diarra Sow taxewul laalewul si ay faux documents. donc lépp lu ñuy wax si wàllu faux document administratif da nga dëggal ne loolu amul du benn yoon lu mu am. non loolu moom man damay dëggal ni loolu amul. d'accord donc mën nañ ne njuumte bi rek mooy li mu jël ordinateur ak portable dem raxasi ko. merci njuumte bi mooy lu mu jël portable ak ordinateur dem raxasi ko parce que Abdoulaye Diarra Sow ku ko xam-xam ne il est très fort si ay portable si ay informatique daf si fort man mii ba may jënd téléphone man maire mooy jox xaalis mu jënd téléphone Abdoulaye Diarra Sow moom jënd sama téléphone parce que dafa xam téléphone kon nit ku mel noonu man mii tey su ma jëlaatoon téléphone dama koy joxaat moom laa si wóolu mais du jaay téléphone du tux cigarette du sàcc Abdoulaye Diarra Sow amul xarit tey xarit yu mu am mooy ñu mu toogandool dinjeer ba ñu mu toogandool dinjeer ba rek la am comme xarit amul keneen xarit su yendoo si Moustapha Mbengue si ñoom lay fanaan kon Abdoulaye Diarra Sow lu may mën a seede si moom rek wallahi azim nit ku baax la nit ku gore la nit ku sincère la wallahi azim ku non Abdoulaye Diarra Sow man su ma wax si moom sama xol day tooy parce que Abdoulaye Diarra dafa nekk koo xam ne moom wax dëgg yàlla non li ñu ko dugal nii xamu ko. d'accord donc mu mel ni mardi la war a taxaw incha allah xalaat nga ak wax yi nga xam ne wax nga ko si ne nit ku jub la koo xam ne du nekk si ay caaxaan xalaat nga bu taxawee mardi ñu mën ko libérer. gëm naa am naa yaakaar Abdoulaye Diarra Sow su taxawee mardi incha allah ñu libérer ko te mardi boobu su taxawee juge bi ne juge Abdoulaye Diarra Sow dina xam ne kii innocent la dina xam ne kii laalewul taxewul si Abdoulaye Diarra Sow parce que juge Sénégal yi xarañ boo xam ne kuñ taxawal rek dinañ xam loo def ak loo deful mais Abdoulaye Diarra Sow incha allah mardi incha allah gëm naa su taxee ñu bàyyi ko parce que ku jub la. d'accord donc mu ngi noonu ñu nit ñu def lu dul ñaanal ko li nga xam ne natt yi nga xam ne dal na si kawam yàlla teggil ko ndax kenn du yéene sa morom li nga xam ne mooy safaan. waaw fu may tëjee rek mooy si l'honorable député maire Moustapha Mbengue fausse information yi ñu joxe si moom dafa daw
l'honorable député Mbénoussa dafa am papa am yaay am ay njaboot kon nag gars yi xam ne ñoom tamit dañu am papa am yaay am ay njaboot tey daw yi ñu koy wax fausse document yi ñu koy tuddal ay njabootam ñu ngi partout mais tey suñ koy dégg rek gàcce lay doon si ñoom parce que ñoom ay góor lañ ay góor set wu ci lañ muy l'honorable député Mbénoussa Mbengue Kër Massar nag muy département Kër Massar lu may wax rek nañ boole xol yi nañ bàyyi soxor bi nañ bàyyi iñaante bi ñu boole xol yi tey presse bii nii tey ma ñëw mii kaayam na wax dëgg yàlla ñii information bu wóor soo ko soxlaa ñëwal si ñoom duñ joxe benn information bu wóorul tey ñoom ba njëkkee jóg information bi dañoo woo député Mbénoussa Mbengue député Mbénoussa Mbengue jox leen ay information yu leer nañ ñu soog ko véhiculer lii mooy lii lañu doy presse tey presse Sénégal nañ jël exemple fii nii nañ jël exemple si ñii parce que tey lu wóor ñëwal si ñoom lu set ñëwal si moom kon département Kër Massar képp kuy def émission ak looy mut def rek soo ñëwee fii di nga am bu set di nga am lu wóor mais l'honorable député Mbénoussa Mbengue dafa am yaay am papa am ay njaboot kon de grâce rek damay ñaanta yàlla ka tax nañ delloo si xel yi delloo si xel ñu bàyyi soxorante bi bàyyi iñaante bi Abdoulaye Diarra Sow yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla suturaal yàlla na ko yàlla génne situation bu nekk te incha allah dina génn parce que xolam moo rafet maa ngi leen sant di leen gërëm. D'accord jërëjëf mu nekkoon Moustapha Ly jërëjëf Moustapha.